moom amul yàlla mi du sunu borom la ilaha illallah lu fi doonul moom amul lu fi doonul moom amul yàlla mi du sunu borom la ilaha illallah lu fi doonul moom amul lu fi doonul moom amul yàlla mi du sunu borom la ilaha illallah lu fi doonul moom amul lu fi doonul moom amul asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax tey nag dañuy waaj benn bés bu mag bu rëy ñu ngi koy waajee fii ci Tëngéej terminus 77 bi di waajal benn cant boo xam ne Cheikh Abdoul Karim Fall Tilala moo koy def chaque année ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp di ci woo mbokku jullit yëpp ñu ngi waajal nag avant première bi ñëw ci yeesalu Baye Fall yi di xool naka la ñuy yeesalee ak naka la ñuy waajee bés bi ñu ngi ci ànd ak GTV Sénégal incha allah ñu dox xool Baye Fall ak Yaay Fall yi naka la ñuy waajee bés bi mbokku jullit yi ñu ngi leen di siyaar bu baax ñu ngi nii ci Baye Fall yi ñu ngi dajee nag jëwriñ Saaliw sant yàlla di jàmbaari sëriñ bi léegi ñu koy laaj ñoom naka la ñuy waajee bés bi ak mbokku taalibe yi. waaw soxna si ñoo lay siyaare di la màggal baax di la jox sa wàccuwaay yow mi nga xam ne yaa jëwriñu daayira la 5 yéen nit di rafetlu seen taxawaay si bés bi de mooy loo xamante ni 24 décembre la at mu jot dañ koy màggal fii si kër sëriñ bi bu bés bi teroo dañuy ñëw waajal nettoyer fii defar fépp foo xamante ni gan mën na fa ne rek ñu yeesal ko ba mu yees ngir bu bés bi ñëwee maanaam mu yokku taaru bés bi daal looloo waral sëriñ bi di ñu digal balaa bés bi di ñëw nañu nettoyer fii yëpp nettoyer koñ bi defaraat yëpp lépp daal ba mu baax si nu mu gën a taw feexee ne loolu ndigalu sëriñ bi la ba nga xamante ni bu bés bi ñëwee dina maanaam taar bi dina yokku daal waaw lépp loo xamante ni lu ñu war a nettoyer la si wàllu mbalitax lu am si koñ bi nettoyer désinfecté lépp ba lépp set parce que jaamu yàlla moom set moo ko jiital jaamu yàlla day tënku si set looloo waral ñu daje fi mbokku taal bi yëpp ñëw ngir liggéeyal sëriñ bi ngir matale suñu waar si loolee waaw looloo waral bés bi tey waaw ne bésu nettoyage la ngir waajal suñu cant yi mag yi di 24 décembre waaw looloo waral bés bi tey mbokku taal bi yëpp teew ku ne jóge fu ne nag ngir ñëw ngir def ko ab xel comme daal waaw looloo ko waral ñooy tuub bu baax nag. léegi bés bi moom naka la ñu koy waajee ci mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi ak kuy ñëw ñu xool naka la ñuy yeesalee bés bi ba mu gën a yees pour ñu soññe ci ñun suñu bopp. bés bi bésu jaamu yàlla na 24 décembre dafa baaxoo si feetu saayir boo gisee sëriñ bi def cant gi ñu jàpp ko 24 décembre da ko def feet boo xam ne pour feetu jeunesse bi la liñ daan yëngu si saayir ñu ñëw yëngu ko si Sëñ Tuubaa liñ daan yëngu si saayir ñu ñëw yëngu ko si Cheikh Ibra liñ daan yëngu si saayir ñu ñëw yëngu ko te yàlla rek tax mu doon bés boo xamante ni mbokku taalibe yi dinañ bàyyoo si gox yu ne gox bu ne am na fa jëwrin bu fay jógee ñëw wax mbooloom ngir bés bi gox bu ne rek am na mbooloo mu fay bàyyeekoo ngir ñëw ngir waajal bés bi sëñ bi da ko tënk si loo xamante ni buggul ñu dem si bés boobu di def loo xamante ni neexul yàlla moo waral mu jàpp ko bésu 24 décembre ñëpp xam ne mu nekk loo xam ne feet la mais dafa bëgg ñun ñu def feet bi feetin boo xamante ni feetu jaamu yàlla lay doon muy jàng arxuraan sikar ak jàng xasida yi si loolu la tënku si loolu rek la tënku. jaajëf Fall ñu ngi lay màggal bu baax a baax ñu ngi dend ak jëwriñ Alaaji sant yàlla di jëwriñ waañ moom tamit ñu koy laaj bés bi naka la koy waajee. salaamaaleykum mbokk yi taalibe yi mbokku jullit yi ñu leen di siyaare ñëpp di leen baalu àq di leen baal àq waaw bés yi moom bésu sant yàlla rek ndax sëñ bi moom bu nam ma dimbali rek ndax décembre ku nekk daan na xam décembre weer wi mu doon te daan nañ ci def ay mbir yoo xamante ne maanaam yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko suñuy wéju kenn gërëmu ko kon bu ñu demee ba sëñ bi du ci woo pour ñu jaamu si yàlla sant yàlla la ndax liggéey bi ñuy liggéey nii rek ta jaamu yàlla la ndax nettoyé bi ñuy nettoyé nii boo ko gars yi jàppee lu ndaw ndax jaamu yàlla boo xoolee mbooloom fi nekk ñëpp ay tout tànk lañ amul kenn ku fi am 50 ans waaw ñëpp ay 40 45 ans moo fi am kon ay tout tànk rek kaa fi nekk tout tànk yi bëgg yàlla bëgg sëñ bi teg si ndax ñun sëñ bi leen dimbali ndax sëñ bu la dimbali nag lu mu woote nga si war a sawar ndax 24 décembre ku ne xam ne 24 décembre li say xew yëpp bu ci namee nag toog jaamu yàlla ba bët set kon loolu ndimbalu sëñ bi la
waaw du si woo tamit ñëpp na ñëpp teew mbokku jullit yi mbokku taalibe na si ñëpp teew ndax bés boo xamante ne nii bésub jaamu yàlla la léegi nekkul léegi bésub zaahir léegi 24 bésub jaamu yàlla la waaw nañ ñëpp teew jaamu si yàlla ba fajar ku nekk dem delluwaat si nekk sa yitte waaw ndax bés bu mag la waaw sëñ bi nag dañ see nama dimbali rek moo tax mu indi nu fii pour du ñu liggéeyloo ndax nun yàlla def na nun ay dund dara mais sëñ bi ñu dimbali rek ba tey di ku ñu gis diñu teg den li mais dund dara waaw lépp bésu sëñ bi la rek ñun sant yëpp sëñ bi lañ koy santee rek waaw jërëjëf ngeen jëf. léegi ñu lay waaj bernde yi naka ngay dikkee naka lañ koy defee ci bés bi. waaw naka lay waaw bernde yi moom na bari dina yaatu. ku ñëw ku sant Njaay ku ñëw di nga xéewlu ba sant yàlla. waaw ma bernde yi moom dina bari lool dinañ ko def bu sell mu set da sell waaw ba na yaatu tamit di si woo ñëpp na njaayeen yëpp ñëw waaw na njaayeen yëpp ñëw évité nañ ñëpp na ñëpp xéewlu na yaatu dina sell waaw kañ. jaajëf jëwrin jaajëf. waaw kon ñu ngi nii taxaw ak jàmbaari Cheikh Abdoul Karim Fall Tilala ñu koy wax jëwrin Pam Ndour moo féete fee ca Noflaay ñu koy laaj naka lay waajalee taalibe yi ak Baay Faal yi foofa pour ñëw wuy ci sëriñ bi ñu ngi lay nuyu yaaram. waaw ahousu billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah barkeb maam Sidi Fall Ibrahima barkeb Cheikh Borom Diwane Fall soxna Mami Diop jëwrin ñu ngi lay siyaar bu baax di ñaan sama borom yàggal sa taxawaay barke maam Cheikh Ibra gën a dooleel gën a kattanal mbooloo mi nga àndal ci liggéey bi la sëriñ bi jox nga gën koo jekku barke maam Cheikh Ibra ñu ngi siyaare waat bu baax di siyaare sama jëwrin ji nga xam ne moo jiite ci gox ba ma bàyyi ko muy li ko dalee Noflaay Sangalkam Bambilor gox boobu ñu koy wax jëwrin maam Góor Thiam xam naa dafa ne ci yoon wi noonu lañ koy siyaare jëwrin maam Thierno mi nga xam ne moom moo fa nekk di tarbiya góor yàlla yi ak ndaw ñi di ko siyaare waat bu baax a baax a baax a baax waaw bés bi day ni ñu koy waajale fële mooy ni ñu ko sëriñ bi digale woon rek li ko dalee booy lim ba mu tàmbaleeg léegi romb na ñaar fukki at di dem nga xam ne bés bi da ko woote woon ngir di ci kar ndaw ñi rek maanaam saayiru su woote bi mooy loolu rek kar ndaw ñi ndax comme bés bi 24 décembre ndaw ñi dañ daan fanaanee mooy yàlla ak a fecc ko def safaan ba loo xam ne sama borom gërëmu ko moom mu woote ko ngir dimbali leen ci waaw tëgg ma nuy fekki foofu mu tëggal leen tëggu baatin way wa nuy fekk foofu it ñu si tuddal leen yàlla bernde ñu wuti foofu ñu defal leen ko fii nga xam ne fii nga xam ne buñ safaan bu buñ ko dee am fee fii ngërëm li képp lañ fiy amee kon ñuy sant sëriñ bi di ko ñaanal Cheikh borom Diwane mu yàgg fi loolu te wér niñ koy waaje fële nag mooy sëriñ bi mbooleem jëwriñ yi mu samp ci gox yi fasanti ko comme ñoom nan koy waaje rek noonu lañ koy waaje te lépp dañ koy tënk ci ndigal mooy bés bi bu jotee ñun wet gënu féete dañuy def ay bernde yu yaatoo dañ ciy daaneel ay nag wala ay ganaar defar ay bernde yu yaatu defar wàllu naan wàllu boisson wàllu café gi lépp daal dara du des lépp loo xam ne am nañ ko daal danañ ko jaayante defar ko mu doon ay bernde yu sell yu lew tamit yoo xam ne góor yàlla yi dañuy jaayante dajale seenu ñaq mu doon ñaq bu lew ñu dajale ko ngir def ko ay bernde indi ko siyaare ko sëriñ bi jëwriñ ji nga xam ne moom la fa sëriñ bi teg nag moom mooy takk ñun ñi nga xam ne ay dong la nga xam ne sëriñ bi teg nañ ci gannaawam ñu ànd ak moom ci liggéey bi jiital ko mu ñëw jébbal sëriñ bi addiye ji ci ngoon gi yëkkate ay kaddu santanteeg sëriñ bi wax fi ko sëriñ bi jëlee ak fi ko sëriñ bi indi ak na mu tàmbalee liggéey ba liggéey fi mu yëgsi ak na mu tàmbalee moom ci néewle kattan ak fi ko sëriñ bi indi ci maanaam ci kattan gu mat sëkk mu seedeel ko sëriñ bi ñaan dolli yokk taalibe yi ñu fanaanee tudd yàlla ba bët set sëriñ bi ñaan ñu daal di delluwaat waaw noonu daal lañ koy waaje ba ci diggante bi nag sëriñ bi neneen nu mu bëggee it ñu waaje ko it ñu daal di ko waaje noonu rek waaye yéene bi mooy nan ko daan waaje at yu bari at yu weesu yëpp noonu lañ koy waaje ba keroog coppite di ci am waaw te xam naa bu coppite di amit moom day doon maanaam ay tawfeex la coppite gi yokkute lay doon waaw loolu lañ ci amoon nuñ ci jot barkeeloo ci kàddu yi di la sant bu baax. jërëjëf jëwriñ Pam Ndour
di leen ñaan bisimilah kon jëwrin ñi ngi ci jëwrin Madické Thiam moom moo féeteel sëriñ bi foofu ca Parcelles ñu koy laaj naka lay waajee bés bi ak mbokki taalibe mi asubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah barke borom Touba Serap Fall baak Cheikh Abdou Karim Fall borom diwaan di ñaanal kuluhum waa diwaan Fall yëpp suñu borom defal leen tawfiq ak xéwal ñun waa daara Parcelles Géejawaay diwaan Fall Parcelles ñu ngi waaj bis bi di ñaan yàlla suñu borom yóbbu suñu seeg jàmm te am ay xéwal yu ñu si yóbbu ci dooley sëriñ bi te lépp dëppoo ngërëmal suñu Touba ak Cheikh Ibra di ñun nag dañ fee nekkal suñu benn jëriñ di ñuy wax góo mooy suñu jëriñ ñun ñëpp waaye daa génn nag moo tax ñëwul ko fi waaye daal ñun ñu ngi koy waaj goo xamante ne daal fexe jëfee ndigalu sëriñ bi rek ni ko suñ bëggee daal noonu lañ ko fas yéenee defee incha allahu rabbi andi suñuy xéwal togg suñuy bernde murit yëpp ci dooley Cheikh Ibra waaw loolu daal ñu ngi koy waajee Fall Yaram waaw jërëjëf. ñu ngi lay jaajëfal bu baax jëwrin jaajëf nuyuwaat nañ leen mbokku jullit yi kon ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy jëwrin général bu Cheikh Abdou Karim Fall Tilala nga xam ne liggéey bi li muy rëy yëpp moom la ko sëriñ bi teg ci loxoom ñu koy wax jëwrin Bara Touré mu nekkee fële ca Fass ñu koy laaj ci wàllu programme bés bi ak 24 décembre kañ lañ ko tàmbali ak tey jëwrin ñi ngi lay siyaar. jaajëf soxna Mami maa lay nuyu di la siyaar maa lay nuyuwaat di la siyaar bu baax di nuyu sunu mbekki internet yëpp di nuyu kullu diwaan Fall di nuyu doomu aadama yëpp di nuyu jullit yëpp waaw di jëtal nag ci nuyoo bi Cheikh Abdou Karim Fall Tilala borom diwaan nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg di ko ñaal mu yàgg fi loolu tànn ak wér di nuyu jërën yi fi teew yëpp daanaka jarul ñuy lim ndax jërën yi fi teew bari nañ kon ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar tey ñaanal képp ku teew ci liggéey bi rek li nga ci bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal di la siyaare yow jëwriñ Mami bu baax yow nga xam ne yow it sa wàll ci kër sëñ bi moom waaw lu rëy la dëgg yàlla daanaka daayira bi nga xam ne yaa ko jiite muy daayira 5 bi yéen ñëw ngeen sa fajar ñëw togg xéewal yi nga xam ne moom la góor yàlla war a barkeeloo tey te yéen a ko dugg yéen a joxe seen addi yéen a def lépp kon yàlla na leen sëñ bi fay yiw ci loolu wax dëgg yàlla di leen ñaan ngeen gën koo mën te it ni ngeen ko defee jour 24 décembre noonu ngeen koy defee togg seen i xéewal indi seen i fruits indi seen addi ñëw jébbal sëñ bi baas bi nga xamante ne moom la ñuy fanaanee cant ak lépp yéen a koy fay waa daayira la 5 kon yéen tamit gàcce ngaalaama yàlla na leen sëñ bi gën a dooleel ci barke sëñ Touba del wax nag ne liggéey bi nag bi ko sëñ bi tàmbalee wax léegi ëpp na ñaar fukki at léegi mot fanweeri at ndax sëriñ bi mi ngi ko tàmbali su ma jumul 97 98 boobu sëñ baa ngi dëkk Fass rond-point Xaar Mbay fële sëñ bi njëkk a tàmbalee 24 décembre waaye moom laataa mu koy def nag 24 décembre Chérif Abdourahmane Fall Tilala yaakaaram ja moo ko daan def bi di nga ba nga xam ne sëñ bi nag defatu ko moom nag ci la ko jël ci ndigalu sëñ bi nga xamante ne ci la ko taxawal boobu ba léegi nag taxawul benn at daanaka chaque at rek bu ñëw day gën a yokk li nga xam ne nag moo nekkoon sabab bi ndax 24 décembre ñun ñi nga xamante ni jamono jooju ay ndaw lañu woon ndax 97 98 boobu ñun amaguñ ñaar fukki at boobu nag nga xam ni saar dañoo jekku woon lool waaw ndax boobu ay xale lañu woon saar jekku ñu woon lool waaye bis bii bokk na ci li ñu dimbali ñun 24 décembre bii bokk na ci li ñu dimbali bokk na ñu dimbali samay morom yu baree ndax ku ñëw 24 décembre fii di nga xam ni bis bii dimbali na ndaw ñu baree sëñ bi nag li tax mu def ko mooy dimbali ndaw ñi rek ndax daka bañ ba bis bii sax moom mooy bisam sëñ bi à part bis bii amatul beneen bés kon bés bii mooy bisam te li tax mu sabab mu taxawal bis bi nag du dara lu dul dimbali ndaw ñi te dimbali ndaw ñi nag ba mu ko tàmbalee ba léegi ku ñëw xam ne bañ koy tàmbali di nga fi gis ay xale yoo xam ne boobu sax juddooguñ daanaka léegi liggéey bi lu ci bari mi ngi seen loxo kon bés baa ngi màgg kon ñi nga ñaanal sëñ bi li nga xamante ni moom moo taxoon mu taxawal bés bii yàlla nag ko yàlla fay ndax defar benn doomu aadama rek kenn xamul par gi ni mu toll rawatina nga defal ay génération kon sëñ bi ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di leen xamal tamit 24 décembre bu ñu demee ba ci bis ba bu ñu xëyee ci suba si dinañ fi wàcce kaamil dañ fi jàng alxuraan bu ñu jàngee alxuraan ba ca kanam ba nga xamante ni heure bi dina fekk daanaka ñu wàcce kaamil bi xasaay tamit gars yi tamit dinañ toog ku mën a durus di nga durus waaye dina am ay daayira spécial yoo xam ne dañuy ñëw pour durus suba si bu ñu durusee suba si nag boobu temps nag dina fekk soxna yi ñu ngi ci liggéey bi nekk ci wàññi fii di togg xéewaleeg yooyu yeneen daayira yi nag nekk seen gox di waaj di togg seen xéwal pour indi ngoon gi su ko defee bu ñu demee ba wàllu tisbaar ci la ñuy togg def bernde yi fii nag ñu añ bu ñu añee pare nag ba nga xamante ne 3 heures 4 heures ci la daayira nag tàmbali di ziar si waaw soobaa daayira fu sëñ bi am daayira rek di nga ñëw togg sa xéwal indi sa addiya ñëw jébal ko sëriñ bi bu ñu jébalee ziar ba pare nag ba waxtu timis nga xamante ne nag daayira xasaay nag ñoo ci topp ñoom bu ñu ñëwee tamit daal di def seen ziar
ziar sëriñ bi ndax bëri na wóllëre daayira yoo xam ne ñi ngi ñëw ñoo xamante ni sëñ bi rek moo tax ñu di si ñëw ñoom tamit dinañ ñëw indi seen ziar ci sëriñ bi su ko defee bu ñu demee ba 22h 23h ñu doog a reer bu ñu defaree bernde yi ba xéwlu ba pare minuit nag ñu doog nag dugg ci baas bi su boobaa nag la ñuy doog a tàmbali cant gi nga xamante ne cant gi day dem ba fajar dina dem ba 6h du matin 7h day fanaan sikarkat yi fi ñëw tamit bari na ndax jëwrin Cerno moom ci programme bi la bokk jëwrin Mbay mu ndaw ci la bokk jëwrin Ndiira moom nga xam ne moom mooy dugal sëriñ bi moom ci programme bi moom ci la bokk ak yeneen jëwrin yi nga xamante ne ñi ngi ñëw ay jëwrin yoo ay invité surprise yoo xam ne ay sikarkat lañ kon daanaka bis bi li nga xamante ne moo fi war a teew ci ay sikarkat dana bari lool Cheikh Fall jàpp daal tamit nga xamante ne tamit moom it dana waajee Kër Mousse ñëw moom it ñu ngi koy séentu bu baax ci bis bi di ko ñaanal tamit comme moom mi ngi doog a ñëw ci 24 décembre muy première année ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko sëñ bi may xéewal ba ni mu bëgg a ñëwee mu ñëwee ko ndax waxtaan nañ ci am na yéene gu mu bëgg a ñëwee ñu ngi koy ñaanal bu baax yéene gi nga xam ne moom la bëgg a ñëwee ci bis bi yàlla na ko sëñ bi may yéene googu may ko doole googu may ko wér ba nga xamante ne yéene googu mu am yéene ñëwee ko sëriñ bi dina ko ci ñëwee su ko defee nag buñu demee nag ba nga xamante ne nañ ba 2h du matin 3h nag boobaa nag la sëriñ Abdou Aziz Fall Tilala nga xam ne moom mooy yaakaar Cheikh Abdoul Karim Fall Tilala borom diwaan di ñëw nag dugg ci baas bi su boobaa nag dañ koy dem jëli fële te terminus 77 bi lañ koy jëlee ji ñëpp bu ñëwee dugal ko ci baas bi programme bi continuer bu ñu demee nag ba nga xam ne sëñ bi dugg na ci biir baas bi nag boobaa nag jëwriñ Maam Góor moom mooy yor nag programme bi su boobaa nag moom mooy doxal li ci des lépp ba fajar su ko defee nag sëñ bi nag doog a waxtaan ak mbooloo mi daal di ñuy yeewi su ko defee nag daare nag doog a tàmbale nag di dem góor yàlla yi fa des nag yeesalaat koñ bi ñu des fi yeesalaat koñ bi ba koñ ñu mel ni mu meloon ndax ni mu mel nii bëgg nañ bu ñu demee 24 ba sa ëllëg sa ñu yeesaat ko ba mu mel nii su ko defee nag sëñ bi doog a ñaanal góor yàlla yi fi des ñu doog a yeeweeku daal di wàcc nag déwén ci barke sëñ Touba kon daal jëriñ ñu xam ne liggéey bi daal nii la ko sëñ bi tàmbalee woon loolu dimbali ndaw ñi dimbali xale yi ndax ñun bañ ciy ñëw ñun ñi ñëpp kenn amul soxna bay am doom tey jii ñun ñëpp suñuy doom sëñ bi leen tudd sëñ bi ñu may ay soxna moom moo tudd suñuy doom moo ñu defal lépp kon ñun sëñ bi mënuñu koo fay li ñu mën mooy ñaal ko muy yàgg fi te ànd ak wér kon Baye Karim Fall Tilala ñu ngi koy ñaal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñam ba sëñ Abdou Aziz Fall Tilala yàlla may ko xéewal gu yaata yaatu mu liggéeyal ko ci barke Maam Seera Fall lii daal mooy sama 24 décembre bi ñu ngi ciy woo nag ñëpp di ci woo daayira Tëngéej yëpp bàyyi wuñ kenn bàyyi wuñ benn daayira Tëngéej daanaka dañoo mënul lim ndax dañuy bañ a lim di fàtte waaye bu ñu nee bàyyi wuñ benn rek bàyyi wuñ benn daayira bu nekk Tëngéej daayira Zikurlaa yi daayira Sam Fall yi daayira soxna yeeg daayira ñëpp ku nekk Tëngéej rek ñoo ngi lay woo ci bisu 24 décembre bii nga ñëw ñu fanaanee tudd yàlla ba bërsët ci barke Maam Seera Fall tey ñaan yàlla defal ñu ci ngërëmal Sëriñ Touba ndax ngërëmal Sëriñ Touba kese la ñuy sàkku yàlla nañ ko sëñ bi defal ci barke Maam Seera Fall jërë ngeen jëf amiin jëwrin Baara waaw mbokku julliti ñu ngi nii taxaw ak ki ñuy wax jëwrin Fallou Sarr mu féeteel sëriñ bi fee ca Tëngéej Faas ñu koy laaj la ka lay waajee bés bi mook ak ay mbokki taalibeem Fallou ñu ngi lay ziar. waaw fii la rawee soxna Mami bés bi de moom ñoo ngi koy waaj comme niñ ko daan waajee rek di ñaan yàlla sëriñ bi yóbbu ñu seeg jàmm te kàttal ñu si dooleel ñu si ba bés ba waaw lépp luñ ko digoon rek ñu defal ko ba mu mat sëkk te ñaanal mbokk taalibe yi tamit ñu am jàmm bu baax waa Fass nag ñoo ngi koy waajal bu baax a baax comme nañ ko daan waajee barke Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi woo nag mbokk taalibe yëpp ñi nekk Tëngéej ñu ñëw jàpp si bés bi waaw ndax bés bi bésu ndaw ñi la. léegi yow bés bi ak ndaw ñi naka lay demee ndax bu dañ doon xool 24 décembre bu jotaan ndaw yu bëri ñu ngi dem di topp ci feetu njaago yi feet bi nga xam ne du suñu feet ak nii leen ko sëriñ bi defalee ñu leen di laaj yéen ban yëg-yëg ngeen ci am. waaw loolu tawfeex la xanaa di ñaanal sëriñ bi moom mu gën a gudd fan rek te ànd ak wér barke Maam Seera Fall loolu moom tawfeex la parce que daan nañ doxi suñuy soxla nag buñ ko waxee kuy nit xam nga lu ñu soxla boobu waaye sëriñ bi dakkal nañu waaw dakkalal nañu loolu yëpp xir ñu si boppam ñu koy liggéeyal nag di ko ñaanal nag moom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax bu fi yàggee rek mu gën a baax si ñun dinañ jub dinañ baax waaw parce que nekkoon nañ si leneen te yow li ñu lay wax nii loolu yow ump la waaw bu ñu demee ba mel nii tey rek yàlla ak moom waaw. kon Baye Fall ñu ngi lay jaajëfaat jëwriñ tàmbali nga xam. salaamaaleykum mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen wax ne ñi ngi ci bés bi ba tey génn guñu ci bés bi jóge nañ ci góor yàlla yi ñi ngi nii ci soxna yi ñi ngi nii taxaw ak soxna Ulay Yaay Fall di jàmbaari Cheikh Abdoul Karim Fall Tilala nekkee fële ci sant yàlla Tëngéej ñu koy laaj moom ak soxna yi naka la ñuy waajee bés bi Yaay Fall ñu ngi lay siyaar. delloo siyaar bu baax jëwrin ñu ngi lay siyaar bu baax di la màggal du nuyu mbokki taalibe yëpp du nuyu ñëpp nag macha allah 24 bi moom ni ñu koy waajee comme ni ñu ko daan waajee rek waaye ren moom yaakaar naa dafa jéggi dayoo
ndax macha allah koo xool xam ne maanaam Cheikh Abdou Karim bësam mënta tuuti ndax macha allah boo xoolee avant première bi ni mu demee ni nga war a xam ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ te tubaarkàlla ñun lii la ñu am lii mooy sunu lépp xëy ñu dem soirée xëy ñu dem matinée xëy ñu xamuñu leen ñun sëriñ bi rek la ñu xam ndax moo nu yar nampatal suñ ba ñu toog nuñ toll nii kon tey yaakaar naa ne 24 bi nuñ koy waajee tey si gën a raw macha allah jëwrin waaw léegi ñu lay laaj soxna Oulaye parce que xam nañ ne heure bu Baye Fall di yeesal fii yéen yaay Fall yi yéenay ñëw togg fii ñu lay laaj naka ngeen koy dundee ak togg yeeg bernde yi naka lay demee. waaw togg yi ni muy demee noonu comme ni mu daan demee rek waaye la ma la waxoon rek ci njëlbeen daanaka ren moom dafa jéggi dayoo ndax macha allah yow mi nga xam ne yaay sunu jëwriñ yow la ñu sëriñ bi booleel tey yaa ñu jiite yow yaa ñuy wan yoon bi ñu ànd ko ak yow te dara ñaawul macha allah togg yi nii lay demee saa yi bu ñu xëyee bu waxtu wa jotee dinañ xëy fajar ndugg yëkkati suñuy àddiya dem nduggi ba mu ñëw ñoo togg ba mu baax bendel ko taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di waar ci waarub sëriñ bi macha allah ànd koog mbokki yaay Fall yi yëpp toog nag macha allah di santaat nag sëriñ bi bu baax a baax a baax ndax lii lépp mooma bu ñu doolewul woon amaana du ñu mën a yegg si fii macha allah jërëjëf jëwriñ mami. jaajëf jëwriñ jaajëf kon mbokku taalibe yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm lii la ñu leen indiloon ci diwaanu Tëngéej ak GTV Sénégal ñu ngi sant bu baax di leen gërëm comme ni nga ma ko laajee rek jëwriñ liggéey bi nii lay demee dañuy xëy jàng alxuraan wàcce kaamili jàng xasida berndeel defar nit ñi ñu ndékki buñ jógee ci ndékki bi soxna yi ñi ngi ci añ bi man nag la sëriñ bi teg fii ma jiite soxna yi bu nu ko yàlla yóbboog jàmm dana koy waajal ay at ndax at ba at la ñu boole sunuy ñaq keesu daayira lañu ko wutal chaque at bu at bi jotee ñu génn keesu daayira yi berndeel ci nit yi ñi ko wër ñëpp nag ay jàmbaar lañ muy waala 5 ñoo yor bernde yi ci kër sëriñ bi bu ñu xëyee defari añ buñ defaree añ ba pare dinañ defar ay was defar attaaye ñëpp naan noonu la ñi ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp rawatina suñu mbokku yaay faali baay faali mbokku julliti képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñi ngi lay woo ci suñu bis bii di la wax ne bis bu nu ñor la mooy suñu lépp ñun ginnaaw màggalu Tuubaa ñun bis bii la ñu am ñu ngi ciy woo waa parcelles yi di ci jiital soxna Njéeme yaay Fall di ci woo axlu tilaala gépp nga xam ne ñoom la ñu bokkal yoon wi ñu ngi tub bu baax tey jéggalu di ñaanal GTV Sénégal ca kaw ca kanam barkeb Serigne Touba